xaale moo leen nag pont bi tubaab yi liggéey daa koy dugal ci biir ndox mi nga xam ne dañ ci jaar daw ba ci yàgg nga nuur ci biir ndox mi bu defee léegi bateau yi di jaar sa kaw xam nga xaaramal ne ko nag nga xam ne suñu borom may na nag xam nga léegi pont baa ngi nii maa ngi nii ci kaw ndox mi te dama dem ba ci yàgg rek ma daal di nuur ci biir nag xam nga daal di génnaat xam nga kenn mësu ko gis waaw fi mu toll nii maa ngi ci kaw ndox mi. waaye nuuru ci biir nag ci biir ndox mi aka ay ga nag ñooy nuuru léegi nag ñooy nuuru ci suuf léegi pont bi ci biir ndox mi lay dugg bu defee ba tey mën a jaar ci kaw léegi nag maa ngi dugg nag géej gi nuuru ndox mi féete ci kaw bato yaa ngi jàll suñu bëggee jàll léegi nag ñu ngi doon ci ndox mi ci biir géej gi gën a guñ de xanaa peut être war naa mat 4 kilomètres xanaa booba 5 kilomètres ci biir ndox mi nag nuuru ci biir géej gi ñu doon nii ñi waaj a génn nag ñi waaj a génn gis nga ñu ma def benn genre hiil ci kaw nii gis nga ñi waaj a génn ndox mi ok ñi waaj a génn ndox mi nag def ci jéeri ji génn nañ pont yi nii fi mu toll nii waaw ba léegi nag ñoo ngi tim ndox mi waaye génn nañ ci biir ndox mi